maa ngi tudd Pape Niang di njiital association ànd taxawu ñu wéradi te yàlla rek tax ñuy def liggéey bu am solo jëmale ko ci way tawatu wéradi xel yi nga xamante ni ñooy dund ci mbedd mi dundin yi jéggi dayoo. tey nag nekk le 11 décembre 2020 bii ñu nekk ñu di def descente 24 heures de temps sur le terrain fas yéene wu ñoo tëdd ci ab lal tey ngir malade mental yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy tumuranke ci guddi gi. association bi nar na tey yendoondoo ak malade mental yi def descente en marche dem di leen fekk fu ñu mënti nekk jàpp leen yóbbu leen fañ leen di dimbalee toppatoo leen sang leen wat leen solal leen ay yëre yu set jox leen ñu lekk ba suur jox leen ñu naan ba màndi solal leen ay yëre yu diis duñu ci yam tey waaye dañoo am ay mbàjj yoo xamante ni mooy mbàjju couverture yoo xamante ni moom lañ leen di sàngee ngir suturaal leen ngir jàngal askan wi jàngal population bi ni ñii nga xamante ni dañoo am feebaru xel defuñu yàlla suñu borom lu tax yàlla teg leen feebar bi kon ñun ñi nga xamante ni feebar bi daluñu ñun ñoo leen war a bàyyi xel xam ni kat dañoo war a ut ko boo rombee ab malade mental leer la na ni yaa ngi dugg sa néeg di sol ay yëre yu diis sangoo sa mbalaan nga bàyyi ko ci mbedd mi muy tumuranke dañ lay jàngal tey boo rombee malade mental nan nga war a def ak moom mooy boo fekkee mu rafle nga solal ko yëre yu diis boo fekkee mu xiif nga jox ko mu lekk boo fekkee mu ñàkk sax fu mu tëdd nga utal ko sax lu mu sàngoo ngir mu suturloo ko ndax jamonoy sedd lañ nekk te kenn ku nekk ci ñun xam na ab sedd li muy def ci yaramu doomu aadama rawatina ñi nga xamante ni ñoo nekk ci mbedd mi. tey nag journée bi noonu lañ ko fas yéenee amalee ñu ngi àndandoo sur le terrain ñi nga xamante ni mooy site internet yu màgg yi nekk Sénégal wax dëgg yàlla lépp loo xamante ni woote nañ ko danañ ci jéem a ñëw buñ ci mënta ñëw danañ yónnee seen i kaddu wax dëgg yàlla muy ki nga xamante ni mooy Darmanko TV. Darmanko TV nekk chaîne bu am solo di sàkku ci képp koo xamante ni yaa ngi seetaan vidéo yi ngay abonné di tayit di boole di partager vidéo yi ndax it loolu day am solo ndax liggéey bu am solo la ñuy def ci kii bi ak chaîne bi nga xamante ni mooy Sablou TV moom tamit wax dëgg yàlla di sàkku ci yéen ngeen abonné parce que ay chaîne sociale lañ lépp loo xamante ni mi ngi jëriñ askan wi mi ngi jëriñ société bi ñoom ñoo ngi ci 24 heures sur 24 ku leen woo du ñu tàyyel du ñu sonn du ñu bàyyi loolee loolu rek mooy njëriñu chaîne YouTube ci Sénégal ak ci àdduna bi wërngal këpp di nuyu ki nga xamante ni mooy chaîne association ànd taxawu ñu wéradi TV ñoom tamit seen liggéey lépp mooy dimbali malade mental yi ba tey rek ngeen abonné ci chaîne yooyu noonu chaîne yi ñoo jar a abonné ndax chaîne yi rek ñoo am njariñ ñooy njariñal Sénégal ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm xanaa rek ñu bàyyee kaddu gi ki nga xamante ni mooy sunu baay Baylo Camara jóge ca diwaanu Espagne ñëw fii tey àndandoog ñun sur le terrain Baylo yan kaddu ngay dëgëralee descente bi ak nan ngeen nar a liggéeyee yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk bitim réew lan ngeen di apporter association Ànd Taxawu Ñu Wéradi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. maa ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo teew ci descente bi yëpp di leen nuyu samay rakk samay doom ñëpp di leen nuyu di leen ziare. di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa nekkal ci diaspora bi di wax dëgg yàlla li ma gis dal na sama xel. waaw ndax ñun ñi nga xam ne yàlla def na mosuñoo teew descente tey ñu ñëw teew fi ak suñuy rakk ak suñuy mag wax dëgg yàlla am ci kontante ak te site yi nga xam ne ñoo fi ñëw teew ci association bi pour wane ni affaire bi ñun niñ ko doon gisee lépp dëgg la. kon nag lépp lu ñuy def rek ñoo ngi maa ngi ñaan ñi nga xam ne ñoom laa nekkal ci diaspora bi ñëpp maa ngi leen di nuyu ñu jëgal ci seen loxo jàpp ci ndax lii wax dëgg yàlla nekk na lu rafet kon nag di sant ñëpp di ziare ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziare di ñaanal ñëpp jàmm di ko ñaanal Pape mii nga xamante ni nii mooy suñu njiit ci association bi di wax ni lépp rafet na ndax am na ci loo xamante ni nii soo demee ba nekk ci rek ay nit bàyyi seen i yitte ñëw xëy na moomoo leen ci moomeel wala notoo leen ci jëndeel wala ci dara dañ ñëw ànd ak yow te yàlla tax donc xel mi moo seen la moo rafet ni xel mi rafet nag yàlla na yàlla rafetal lépp yàlla na yàlla jàppale association bi li may ñaan rek mooy Sénégal ñëpp kenn ku ci nekk rek xam na ñun kat dafa am lu ñu tax a jóg muy dimbali malade mental yi kenn ku si nekk dugal si même bu dee ñaar dërëm la ñu jàppale ñi nga xam ne ñoo ci mbedd mi parce que métti na ni nga ko waxee rek sedd na te ba pare ñu ngi nekk ci mbedd mi sangoowunu watuwuñu defuñu dara ñu bëgg a dajale loolu yëpp defal leen ko donc yàlla na yàlla jàppale leen. nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di am mbégte ak contentement bu baax a baax naam defoon nañ ko daaw fekkee demoon dañuy baaxantal kon sant yàlla daaw ci heure bii nii ñu ngi doon def descente bi nga xam te ne 24 heures la muy bëccëg bi ak guddi gi ngir toppatoo malade mental yi ci jamonoy sedd
kon buñ ko fekkee waatee ren dañ ciy doole sant yàlla di amaat mbégte ndax ren dooleeku si na ay chaîne yoo xamante ni chaîne sociale lañ yu nekk ci réseaux sociaux yi ñëw ngir gën a mën a yaatal liggéey bi ngir gën koo mën a wéyale ngir jaam yàlla yi nekk fii Galsen ñëpp mën cee royandi kon ni ñu ko defee woon daal lañ koy defee waat rek ànd ak yërmande gu mat sëkk ànd ak maanaam ndimbal ak yërmande gu mat sëkk fekk jaamu yàlla yi nga xamante ne dañoo soxla ndimbal muy malade mental abandonné yi nekk fii ci mbedd mi maanaam def suñu mënin rek fekk lañ fa nekk récupérer leen indi leen fi ñu nekk fexe dafa leen entretien général tamit saytu seen wér-gu-yaram ba képp ku ci am tawat boo xamante ne c'est urgent ñu jël la yóbbu la hôpital daal lay taxaw daal taxawaay bu mat sëkk ci doole Allahu